الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي bokki jullit yi gannaaw bu nu santee sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal fàttalante ak sunu bokki jullit yëpp nu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak suñuy jëf yëpp teg ko ci taqwallah bis bu nuy woo yàlla ñu fekk ñu doon dëgg-dëggi jullit dëgg-dëggi jullit nag la koy tax a doon yàlla mi yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale loo gannaaw bu nit ki seedee amuk suñu borom gi ak kennam ga gëm na ña yonent bi ña ko jiitu woon ñëpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ay ndawam lañu ak yami àndal yëpp yi gëm di àndal am na ci ay melokaan yu nit kii mel yoo xam ne dana dox digganteem ak doon dëgg-dëggi ab jullit yal nañ ci yàlla musal yooyee daf caa bokk jikko ji ñuy wax rëy rëy nag kum ne ci moom fu mu toll day yëkkati ay wagg fu mu toll day bëgg kuy wax ci moom fu mu toll day bëgg ku taseeg moom wàcc moom mu yéeg yàlla nañu ci yàlla musal am nañu fi jaaroon ca jiitunu bu yàgga yàgg toll woon fu kawe seen digganteeg seen boroom wéetal ko nangu koo jaamu di wéy ci ndigalam te musu leen tere waaye bis ba leen rëy ne yoxoos ca la ñuy wàcc di wàcc ba ca ndët la te du suñu yéeg mukk iblis a ngi nii suñu boroom di ko nettali ci alquran jaarale ko ci làmmiñu ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam nee na ba mu ko bindee mu mel na mu ko bëggee ci coobareem ak kattanam daawoo ña fa ne woon ñëpp ne leen kii mooy kam leen doon wax naan daf koo tànn bëgg koo yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ko fa wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l ardi xalifa muy nit mu ne kon boog bala moo dem sargal leen ko jooju nag am ku taxaw fee bank ay yoxoom lànk kandaale la ko bankloo ay yoxoom rëy moo ko dugg ndax da ko defut am nawle wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fa sajadu illa iblisa la ko tee def na ñoom rëy la aba wastakbar ba yàlla ne ko loola tee sujjóot ñi ko ñëpp defe mooy sargal kii ma ne nañ ko sargal mu yëkkati wagg ya ne xanaa xamoo ne man maa ko gën ndax bukkuñu sax luñ jóge bukkuñu cosaan du ma maasam du ma mappandoom qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin am nañu wax ne xalaqtani min nuur la bëggoon a wax waaye nañ ko waxee ni ko alxuraan waxee rek ci ban nga ko bind nga man ma ngi bind ma ci moom mu bind ko ci sawara moom iblis yàlla ne ko nag bis ni ki tey danga ma abal dootoo xand fii sax far la ko teg rëy moo ko dugg gis na boppam yëg na boppam moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan man damaa nangoo liggéey ndax damaa gëm sama bopp déedéet kenn du gëm boppam nit ki day xam boppam
léeg-léeg mu jëflanteeg aw nit nag bañ defee ne kii dafa gëm boppam te fekk déedéet daa xam boppam xaw a bëgg boppam ku xam boppam dëgg day xam ne jaamub yàlla su boobaa comme gis naa la def am nawle day xam ne yéen ñëpp ay mbindee fi suñu borom ngeen ay jaamu yàlla ngeen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxuraan ne ba iblis defee loolu la ko yàlla ni abal ma génnal fii da doo fi nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du dugg aljanna de ñëpp nag teg ku ne defi ne diw lay wax mu ne ku rëy na ci moom lu mu tuuti tuuti doonte daa toll ne fepp sal guufit du ko duggaale aljanna te foofa yaari kër rek fa am aljanna fa nekk ak geneen kër gi nga xam yàlla nañu ci yàlla musal am ku ne tonet ca wax ja ne ko yaa rasulallah nit ku sol mbub mu set wicc ka ko ñawal mën a ñaw mu sol la mbub may àndal lépp boole ci ay dàll yoo xam ne ku ko xoolaat mbaa loolu bokku ca mu ne ko déedéet loolu bokkut ak rëy yàlla jamil la mooy joxe ab nu way mel rek bañ di ko xool ndax rafetaay yàlla ko jox te yàlla moom ku bëgg lu rafet la kon wéy leen ci noonu ña ko doon def nañ ci wéy waaye nag rëy gi muy waxtaane moom mooy saa bu di wax ak nit ñi ba dëgg jib bokkut ak nam ko waxe woon wala nam ko xame woon du nangoo wàññiku mukk ki rëy du nangoo wàññiku day téye fa mu téye ndax la ko teg mooy daa xeeb ñëpp ci seen xam-xam xeeb ñëpp seenum xel sax fa moo tax yàlla ne subhanahu wa taala kuy rëy rëylu ku nekk su ko yëgee ak su ko yëgut yàlla fab na tamponeem ba nga xam ne bu ko tamponee dutu ko dindi mukk ci ne kii moom yàq alku na bu ko xasee ba tampone kooku alku na ba faw mooy kuy rëy rëylu ba far rëy nga ne ko dëkk ak moom fu mu jëm ànd ak moom kadalika yatba'u llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na ne sugg foo ko gisee rek foo ko xoolaat ko yàlla nee na loola njiit laa yama maanaam mbubb mu ndaw mi muy jiital bu doon ci liñ ko mën a dégg noonu dañuy jiital mbubb teg ci mbubb mu mag mbubb mi jiital loola la noonu la mel waaye ba muy teg ci kaw nag mooy kibriya toll nam toll te du mos a wàññi ko mukk nee na ku jéem a xëccëg moom ñaar yooyu nag di ko dir mbagg ci njiit lay wala mbubb mu mag di woggante ay dara suñ jamono nee na dana ko mbugal mbugal mu metti yal nañu ci Yàlla musal moo tax nit ki lu mu gis-gis boppam su xoolee fa mu bàyyi ko ak fa muy mujj rek dana xam ne nit lu dara jaar-jaar bu gàtt la boo xam ne jërut di mel nenn luy koy indil ay jafe-jafe ëllëg ndax bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk ne jaam bi daa war a xam boppam rek su xamee boppam rek dana xam ne as njaam la ci jaam yu bari yu yàlla bind mi ngi koy wax de qutila al insanu ma akfarahu min ayi shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره نمي خول في مبايكو رك نطفة ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى هكاي نينا نك منكو تيب في كو سوف du man dara ñu yor ko mu toog ba ab diggante muy jéem a doxal boppam li ñuy xamee ne yàlla moom kenn rax ko ci lenn ci jaamam ñi
gone gi li muy jëkk a jéem a def mooy raam kar moo ko ci yabal ku ko yabal ci raam seen soxla la am ba tax mu war a jóge fii di jóge fii jëm fële yàlla mu teg ca jéem a toog te kenn yabalu ko ci toog xam na dem mënu si ca dëkk dem ak dikk la ñuy def muy jéem a toog léeg-léeg ñu di ko wuufal pot wala ngegenaay ba yàgg mu mën a toog lu mu cay teg kan moo ko ca yabal jékki-jékki bëgg a jóg ñokkat di dox ku ko ca yabal coobar yàlla noppi ci moom ba muy ñàlli nag nga xam ne ku ko dàq doo ko jot ba muy demaat ba yàgg mu tolluwaat foofee ci ak màggat léeg-léeg mu laaj ba xam añ naam déet wala reer na ba mu doonee gone gu ndaw gi may wax ni nga xam ne ci yéem a raam ak toog la toll jooy moo koy xamal nit ñi ñu xam ne xiif na waaye kay moom mën naa woote diggante boobu mu tollee foofee ak foofee diggante bu gàtt la ci li adduna doxagul ak li adduna la nekkaat ci kanam nee na su ko defee nag yàlla ñëw ak coobareem mu ne cell yëngal mu ne pat ñu yóbbu sutural ko suñu borom ne su fa toogee ba mu sopp ko it tumma ida shaa anshara mu dekkalaat ko ni muy dekkale ñax mi bu tawee kenn ku ne di pulet yi moo tax wolof doon léeb ne ku sam taw ba réer rek négal ba mu taw bu tawee rek da nga xam fa nga defoon taw yàllaa ko fay wuutu xamut taw ba ma daa jaaxaan xamut dafa tëdd ak wet xamut dafa sóonu waaye yàlla moom wulu dénk ko yàllaa ko fay wuutu seet na muy saxee mu taxawale ko noonu xetu ci am ndox kon boog aayaat fi alquran yu bari yuy wane ñàkk solo nit fa mu tàmbalee ak fanam mu gàtt ak xéewal yi may nar a amee ëllëg wala mbugal ma may nar a amee ëllëg lépp yàlla noppi na ci kon nit war nay xoolaat boppam léeg-léeg da ngay dégg nag koo xam ne dañ koy takkal lu nekk bari na ci loo xam ne wóor na ko ne mënu ko xamu ko te du kooka waaye rëy day tax mu ne cell rek léeg-léeg sax mu génne di jox ko koy wax bëgg mu gën a waxaat di ko làbbali te xamut ne kooka dund na lu yàgg mosu koo gis ñoom ñaar kenn mën na fee bàyyi ko lu yàgg te doo gis sa morom kon boobu rëy mooy diir mbagg suñu borom yàlla nañ ci yàlla musal sëriñ bi daf ko tënk ci yaari bayit ëpp na ko sax waaye yaari bayit ku ko jàpp da nga jàpp lu dëgër dafa ñoo wax rëy mooy lan noo koy xàmmee foo fekkee kaaf baa ak raa maasa guñ ko soo bëggee wax rëy lu mu doon da ngay maas kaaf gi ci suuf maas baa gi maas ak néeg raaga nag mën naa doon lu nekk mën naa doon maas ak long mën naa doon maas ak yat mën naa doon maas ak suuf ndax boo dee lii mooy rëy te kaw nga koy maas ak long soo ne gis naa ko maas ak yat nga koy maas te kaw soo ne daa dox jëm ci rëy maas ak suuf nga koy maas ak yat moo tax mu ne xaqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baa bila xilaafi qul rafu nafsin maa katmi lxaqi maa taazumin wa xamti lxalqi suñu la laajee kibr mooy la neel mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi yëkkati ay wagg moom ci boppam wala suñ ko dee yëkkatile du wàcce mukk saa bu dëgg feeñee mu teg ca tànkam du nangoo juum mukk ña koy dimbali duñ nangu mu juum mukk danañ dem ba waxal ko loo xam ne sax yàlla wax ko ci kenn ci nit ñi diw du juum su kurut juum nag ñun toppaloo wuñu ko kurut juum nañ ko nekk ba mu doonaan nit ñi noonu muy yaar yëkkati ay wagg wala ñu yëkkati li ko ay wagg mu ne pat fu dëgg feeñe mu xam ne ñàkk na mu teg ca tànkam mu jaral ko lu nekk ña koy jàppale teg seen tànk mu jaral leen lu nekk boole ko fu mu fekk gaaña dana leen wan melokaanu du ma seen moroom du ma seen màppano
foofa nag ku fa toog te jógu fa bu ko yëgeeg bu ko yëgut ak bu ko nit ñi yëgeeg mi ngi ko yëgut xeeb na ñëpp tegut kenn fenn te ñëpp ja ku ne mën na caa dugg nag mën na caa dox ba gis boppam ne weesu na jaamu yàlla weesu na moom jaamu yàlla moom jërëm ji moom dutu ko sukkal kenn ci suuf moom di ko récc suuf si ak bakkanam bi wala yaasu billah suñu ibla doon na nettali ne nit ki bu ñu ko yëkkatee na bañ a jóg ba jeex ba sampi tànkam ne wàcce leen ma fee su ko defee bu ñu koy wàcce mu dem yoonam waaye nee na su ne pat di rëy rëylu bu ñu ko yoonoo ba mu jax takk ni si tuuti yente ngi nii yoo xam dara mënu ca yàgg nee na aw xel mënut a yàgg ku la romb bi daw xel xamal ne fa mu jóge soriwut wala fa mu jëm soriwut ree mëne su ko yendoo jooy mëne su ko yendoo waaye ab yan moo ca raw nee na su ne pat bañ fab ko ba mu jax takk ni si tuuti ñu toqi suñ koy wàcce duñ ko wàcce waaye dañ koy sànni su boobaa am na daal bu ko dal muy daanu am na yeneen daal yu ca mën a topp muy damm ak dee nam ko misaale mooy dañ naan ko yow ku baax nga mu ne weesu naa foofu moom mu ne weesu na foofu ñu ne ko xanaa kon yow ci awliya illahi yi nga bokk mu ne ba muy raam dafa toll woon ñu ne ko xanaa kon yow xawsu nga wala xutbu nga luñ ko ci wax mu ne weesu na ko bu yàgg du ma moom ñooñee ñuy tudd di ko tudd ñu ne ko xanaa kon yow ab yonent nga mu ne jàllal ñu ne ko xanaa kon yow malaayika nga mu ne malaaka nit du moroomam ndax ci nit ñi dañ koy yónni ku fa sës xanaa kon ki nga xam ne kay ñemewu koo tudd moom sorewu leen ñi wax ak moom ñemewuñ koo bokkaleeg moom dara ndax xam nañ ne du moom mu ne kan la xamutu kenn ku dul boppam ñu ne ko subhanahu wa taala da lañ bëggoon a wax ki nga xam ne huwa wahdahu la sharika la mu ne ñi ngi ma koy jiñ de mu ne moom ña ngi ko koy jiñ nee na ana daaneel gu metti ga mooy dañ naan diw dof na léegi rek daal di noppi ci moom yàlla moom yàlla musal ci rëy ak rëy rëytu bu dee alal la tax kii rëy rëytu na xelam dem ci qaaruun bañ naan yaa layta lana misla ma utiya qaaruun innahu ladu xadin azim ak ndeexoon ñoom ñi mel ne qaaruun waaye ci alal ju bari waroom xam-xam ya tax xam fi alal di jóge fi muy jëm yàlla koy joxe moo koy xañe waylakum sawabullah waylakum sawabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun wa qaala alladina utul ilm xaaroon lu mu mujj ak àllam fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard yàlla daa xëy rek wax suuf si ne ko wannal xaaroon ak alalam jépp alal joo xam ne demoon na ba àgg ci ay cëf dañ koy sëf ci ay cëf ka mu di ko yóbbu caabi yu bari bu doon suñu jamono dañ koy teg ci burwet wala lu ko ëpp doole waaye boroom xam-xam it dana dem ba rëy lool ci xam-xamam te moo ne bañ koy jàngal xam-xam lañ ko waxoon mooy kuy jàng xam-xam da ngay toog ci suuf banque say tànk jox cër lool ki lay jàngal ba jàppe ko sax sa waajur wala ka nga gën a fonk ci nit soo bëggee am ci lim yor waaye nag koo xam ne doole adduna lay wax tam man ko Firawna rek Firawna mi nga xam ne dem na ba ci gën a si ci mu ne amantu annahu la ilaha waaye rëy jàpp ko illa alladi amanat bihi banu israil koo kan la xanaa dafa nangu tudd yàlla banu israil mooy Seydina Moussa yàlla la doon wooteel waaye rëy ga tax na nangu tudd yàlla ñu ne ko nag léegi weesu na ala si tuutaan ala wa qad asayta qablu kuntu min al mufsidin waaye yàlla ne ko dañ la fi bàyyi nag da doon exemple misaal ci képp koo xam ne ki rëy da koo dugg ak lu mu mën a yor ñooy ñëw ëllëg danañ gis sa jëmm ñu xam ne kii mooy kooka fal yawma nunajjika bi badanika
لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني